La ilaha illallah. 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 La ilaha. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla suñu borom ñu julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ngi sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di sant maam Cheikh Ibrahima Fall ci koy gërëm di wax ne nag cosaanu ndogu yi mooy li gën a wér daal maam Cheikh Ibrahima ko daa def Serigne Touba la ko doon defal ndax nag Serigne bee ko wax ne ko dee ma ko defal mu koy def mbaa Cheikh Ibrahima xam li mu war a defal Serigne Touba mu koy def lu ca am rek lu yàlla gërëm la alhamdulilah. yi nga xam ne nag kër gi nga ñëw te nga xam ne moom as kër la ci kër Cheikh Ibrahima lii nuy def suñuy kilifa lañ koy def sëñ Abdou Fall mi nga xam ne moo fi nekkal fi sëñ Mor Talla mooy xalifa fi sëñ Mor Talla mën di kër Cheikh Ibrahima yi kër goo dem rek ka nekk ca bopp kër gi ma ngay defal maam Cheikh Abdou Fall nii sëriñ bi nag am ñaari cin yoo xam ne dañ koo séddale ma ko ciy sant lool te ko ciy gërëm ndax ku tax nga mën a liggéeyal Serigne Touba mbaa nga mën a liggéeyal Cheikh Ibrahima dimbale na ñaari cin yooyu nu sëriñ bi jox nag nga xam ne moom ci mbaaxam la ko defee bis bu set ñun yàlla booleel ci bokki taalib yi noo ànd ak ñoom dem ko këram di ko togg suñu bàyyee nag ba bis yi ñëw muy bisi kumte yi ñu feeñal suñu yéene ci nam ma liggéeyal Cheikh bi ak bëgg koo liggéeyal ndax dajee ngërëmam mooy tax ñu def lii nga xam ne aw yokku la maanaam ndab yi lépp lenn ci rek benn liggéey la kenn dañ koy liggéeyal ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér mboolem ak ay rakam di ñaanal Cheikh Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall mbenn moom itam yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu maam Cheikh bi di ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy Xaadimu Rasuul mu yàgg fi mu yàgg seen ginnaaw mu yàgg koo jëf yàgg leen koo jébbal te leen fay fekk loolu Serigne Touba ak maam Cheikh ak mboolem njabootu Serigne Touba bi. loolu lépp nag xerte taalibe yi rek ak seenu nangu ndax bii jàll defoon nañ ab lim ñàkkul ci bokk taalibe yi danañ leen ko tudd lim boo xam ne tubaarkàlla matoon na téeméer bii it romb nañ ko. kon nag loolu lépp day wane na rek nit ñi woowuñu leen ci Serigne Touba mbaa ñu woo leen ci maam Cheikh bi danoo ànd ak ñoom nekk ci Serigne bi nekk ci Serigne Touba ak Cheikh bi ànd liggéey Serigne Touba bi ñi ngi ciy woo di leen soññ ñoo la ci gën a xew ndax bala nga leen a laaj xam nañ leen war di ko ci def kon nag tubaarkàlla alhamdulilah. waaw bis boobu nag moom mooy bis boo xam ne yoon dafa am yoo xam ne suñuy warteef la am loo xam ne noo ko warlul suñu bopp yéen warlul suñu bopp nag loolu da caa bokk moom des koo def rek ñu def ko genn mat parce que yéene koo yan boole waale ko ci sunu jaamu ñu ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci cant ndax cant dara da koo gën a rëy ci yàlla suñu borom cant ko gi suñu borom santaane na te ne ku fa sant mu dolli la te bëgguñu lu ndolleen moo tax ñun itam ki nga xam ne mooy suñu bunt di buntu yoonu murit maam Cheikh Ibrahima Fall da koy woote li bis fa Ndakaaru di ko dëppale ak benn fan ci weeru mai nga xam ne mooy bisu liggéeykat yi ci la ñuy mooy seen bisu feet
Cheikh Ibra nag moom li mu doon liggéey yàlla rek a taxoon muy xidma liggéey boo xam ne yàlla nga cee yaakaaru payam kooka nag moom kon du fa benn doléance di ko wax moom cant rek lay def moo tax ñu fa bis boobu nag def ko bisub cant ñu ko sant Serigne Touba jaamam bii di maam Cheikh Ibra di ci woo nag taalib bi Serigne Touba yëpp ak bokki jullit yëpp ak ñi dëkk Sénégal ñëpp ñu bokk ci yoon wi diine ji sax ñoo ngi leen ci woon di ñaan yàlla suñu borom képp ku fa ñëw rek yàlla nga dajee ngërëmul yàlla suñu borom ak tawfeexam di jaay Rasulullah ku fa ñëw it yàlla nga fa dajee ngërëmul Sëriñ Tuuba ak maam Cheikh kàddu soññee jëm ci taalib yi mooy ñu góorgóorlu ci ak taalib yi rek ak njub taalib yi ak njub ndax yàlla suñu borom fekkoon ne am na fu ñu ko mën a séenu fekk ko fa yàlla ñëwul fenn te mi ngi fépp waaye njub daal ku fa ne moom boo fa nee jëng da nga fa fekk yàlla suñu borom mbaa boo fa nee jëng yàlla fekk la kon nan góorgóorlu ci ak njub di jëfe ay ndigal te bañ a nekk ci lu muy tere te it yëngatu àdduna bañ ñoo këf kenn ku nekk xam boppam xam la ko war bu liggéey jotee na nit ñi dem liggéeyi bu jaamu yàlla jotee na nit ñi dem jaamu yàlla suñu borom la leneen li ci des lu mu mën a doon loo xam ne mooy xew-xewi àdduna yi ñuy dégg lu mu mën a doon jërte nekk fenn di xëccoo ko xeexoo bu nu àggee ci waxtu ku nekk la war nga def waaye nag na am na ci akub yar ak i teggin akub taalibe ten xooli li yàlla gërëm nu mu ngi jëm foofu te bañ a topp melekaanu àdduna yi ak xew-xew yi loolu daal waaye soññ bokk taalibe yi di ci soññ sama bopp góorgóorlu ci déglu digal te bàyyi ay tere xool fi sëriñ si jëm nu ànd faa ngi noonu ndax taalib yi kat kenn mënu leen a taxaleeg sëriñ si kenn mënu leen a taxaleeg taalib ak mu rekk fi nekk ak taalib bi nañ ci góorgóorlu def ko mu si tey illallah la ilaha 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 illallah
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله